fek ko waxtan li ko ko le mawle jeuf ju reey la ñom ñaar mom cheikh cheikh alhadj mohammed saïd ak cheikh ahmed baro radi allah ta'ala anhuma ni tambalé waxtan ci sen bir cheikh ahmed baro genné ci wëli sam wala ci bagasam genn ci téré jawahir al maani jox ko cheikh ko bi téré bi xaar biñi tam biñi tombé mu ne cheikh ma jangal fi terno tim ci téré bi fekk fa way yi nga xamne tatahhar bima il ghaib in kunta basiri wa illa tayammam bis sa'idi wa bis sahri terno di jang ci rahmat baro nako aha firin li nga wax mu ne dede ñun kam jawahir al maani li ñu tamu won rek moy barkel lu ko rek cheikh ahmed baro nak firil ko way yoy cheikh ahmed baro radiyallahu ta'ala anhu firi bayt yoy ci sen bop waya tam firi wala li nek ci sen bir cheikh nak cheikh cheikh hadji ma ci bop deg ñaar yeb deg fir way sen bop ak fir way li nek ci biram fofu la fasiyene talnal ay loxom ne cheikh ahmed baro nako yeesalal tariqa cheikh ahmed tidiane fek nak muqaddam la te mutlaqo cheikh ahmed cheikh ahmed baro bi ki yalla di digal la ñew fofu digal la fa ñewé motax mu nek ak mom fukki fan ci biir fukki fan yooyu sayyid alhaj ali cham radiyallahu ta'ala anhu joge medina elaj ñu fofu ko da fekk leen fa mom and ak mbolo ñi julle do fofu tisbar ñom ñep ñom sayyid alhaj ali nak ñi jall dem fi ñi naan soppul de ginnaw lolu ñi delu ci ñibbi Je ne sais pas comment les gens